ayuk bes dess ñu julik tabaski capital bi di Dakar ba legi xari bregu fi ci Cisses mom atum ren gi namu mel wuté nak lol daw namu melo fessuk xar donte de yarkati xar ya nekkon ci ñaari voix yu liberté Cissi ñom dañu ñew fi ren samp fi sen ak daral ngir am karangé gu wor deux voix dañu dañ ko don pavé et budul lol tamit dañu gissone ni en termes de sécurité ak bon d'accessibilité client yi fi mo gëna dal sen xel parce que dinañ mëna ñëw fay sen xaaliss sans problème ba paré ñëw am sécurité té ñun tamit suñu xar fi dinañ ci am luñu doy ci sécurité bu war la ci ëlemu xel mo dëg ñëggu xari ci gëna dayo prix gaay insani ça commence de 100 000 150 000 ba 1 million fi mëna ñu fi gis rasu xar bu né amna ciogal amna azawat amna laadum amna lepp donc ya ras yu fi nek yi ñu mënte xalaat yëpp mi ngi fi way ñom ñi di tefanké yi sen ak jafé jafé bokku na ci leray gi di courant gi ak ñakum ndox gi ngir mëna nandal sen jur yi ñu na fi su ñu bëgg nandal dal mënu ñu am ndox pour ñu nandal dal ah té bëgg nañ ñu am ay lamp pour ñu mën sam ki bi jur yi ndax lu lool mo ñu démalé dal ndax su dul lool affaire ki bi guddi bi def ñuy sonal la ci bess mo dug jigen ni dañu duggal sen ak loxu ci yaramu xar ak njaay gi Adia Fatou Faye ak Ya Awa Sow mi ñom li moy seen liggéey jamono ci depuis presque 2 ans té ñu ngi ci gis suñu bop ma sha Allah ndax yamalé wuñu ko rek ci opération Tabaski ñu ci bolé def ay ñi def ay cérémonie dañuy def ñu soxla xar pour seen ay ngenté ay gamu ak lépp dal voilà ma ngi wo jigéen ni ñu ñëmé xamné du secteur bo xamné comme tout sax métti na métti wul dal ma commencé won nak ci laadu bi sama kaw kër mo amon terrasse moy commencé fofu di jënd ay gi ay laadum après nak ma bayyi laadum bi nek ci xari Dakar ba légui mi ngi xaar xari ñew ngir ñu mëna amal tabaski bu mucc ayib ca daral yi client yi yeex nañu ñew ba légui way ñom ñi di jaay kat yi ñi ngi dundé yaakar ne yagatu ben yoon